wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna ngir musiba yi nga xam ne mu ngi dal ci kaw daara. moo tax ñu ne ci yàlla lañu jóge ko ci la ñu delluwaat. musiba yi nag ki ñu ko teg ay doomu aadama lañ ñu bokk ci ñun di tuddoo ay jullit, ñu doon sénégalais bokk ci Sénégal doon réewum jullit ndax 95% ay jullit lañ. ki jiite réew mi ñu ngi ko tuddee Macky Sall, nekk benn tur ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bu fekkoon ne réew mi ki ko jiite bokkul ci diine lislaam ñu mën ne kat lim bokk ci beneen diine moo tax muy xeex ñooñ diine. waaye ñun ñi ñuy bundu xataal ci sunu biir lañ bokk. boo waxee allahu akbar ñu ne allahu akbar, boo ne astaghfirullah ñu ne astaghfirullah, boo jullee ci yonent bi ñu julli ci yonent bi. ñu bëgg lii ngeen di def ngeen arrêté ko. tey journée bu naxadi laa am ndax Oustaz Taha Niang bi ñu dóor mu doon sëriñu daara jàngalekati alquran, ñu dóor ko ba gaañ ko ci bëtam ba mu am certificat médical 40 jours. loolu gàcce la ci Sénégal. gis nga daara moom président mënu ci dara, ministre mënu ci dara. ki ko samp lum samp kenn mënu ko sempi mooy yàlla. coono mooy am kay mooy ñi ko bëgg di ko dund ñu leen di tegi nattu, ñuy bànneexoo nattu ba di muñ ba yàlla àtte. waaye lii moom fi muy mujj lu baax mooy dëkk cim réew nga am carte d'identité ni ñëpp, di wate ni ñëpp, di fay li Sénégalais yëpp di fay, jënd suukar jënd ceeb. loolu doon ay taxes yoo xam ne réew mi ci lay dundaatee. ñu xañ la ko, sa wàllu njàngum doom duñ la ci dimbale, muy alquran nga bëgg kenn du la dimbale. milliards yooyu yëpp ñun jàmbatuñ, ñun dañ ne mën nañoo muñ. waaye ñi bëgg alquran ñuy dem ci ñoom ñu ñuy sarax, ñu ngeen ne duñ leen fi saraxee, du ngeen fi amee jàmm. mu mel ni dañoo nekk ci jamonoy colonial, mu mel ni tubaab yi ñoo nekk ci suñ biir, mu mel ni ay nit ñoo xam ne tudduñ leen ci lislaam ñooy def lii. gàcce musiba la ñuy dëgmal te fi mu jëm ak ñun baaxuñ. ndax nag dafa am loo xam ne dafa ñaaw. xaley taalibe yii ngeen di jàpp di leen ramasser, ëllëg ñooy doon xalifa généraux yii ngeen di dem di sukk ci seen kanam. maa bëggoon rek ngeen dem ñaan audience xalifa général de Tidiane, wala ngeen ñaan audience xalifa général de Mouride, wala beneen xalifa généraux bu nekk fii ci réew mi, ngeen ñaan ko audience, ngeen laaj ko bu mu nekkee daara lan la doon dund mu nettali leen ko. daara mënu leen ko régler ndax xamu leen réalité daara. li nekk ci école yi ngeen bëgg indi ci daara ji. te nag ki ñuy formé muy dem ci bureau ba ak ki ñuy formé mu doon militaire di dem ca front ba di xeex, du formation yi du benn. ñu leen di ñaan ngeen may ñu jàmm. su ngeen ñu mayul jàmm yàlla sedd na ne ci fitna ngeen di dund. bis bu ne da ngeen di ami procès di teg procès bu ngeen teg mu yàqu, lu ngeen dëgmal mu yàqu. ndax ñaanu sëriñ daara yi yàlla du ko delloo. te ñoom buñ jaaxlee duñ toj kaar, duñ baare tali. yàlla la ñuy tàllal ñaan, teñ seen ñaan yi day nangu. mooy yàlla dajale ay problème teg ko ci seen kaw. ngeen dëkk ci ay problème suba ngoon guddi bëccëg. boo wàccee ci fitna, ci wéradi, ci métit, ci naqar ci ngay dëkk. lii na arrêté. bu arrêté wul fa mu jëm baaxul. tey dafa mel ni man lañ dóor. yëg-yëg boobu laay am. dafa mel ni Oustaz Taha lii ñu ko def dafa mel ni man lañ ko def. ñun amuñu lu ëpp alquran lañ am. moo nu gënal milliard. ndax milliard da nga koy bàyyi ci kaw suuf, alquran da nga koy yóbbaale dajeeg sa borom mu gërëm la. ngërmande yàlla moo gën mbirum àdduna yii.
te yéen ñii di xeex mbirum daara génneewu leen ci daara ñun ñi koy défendre ci daara lañ génnee bu bonoon ñun ñooy jiitu ci xeex ko sunuy baay sunuy maam sunuy maamaat ci daara lañ génnee bonul. sens contraire bi mooy li baax Sénégal li dund ci Sénégal ñi ko def yëpp ay nitu daara lañ dëkk yu mag yi nitu daara yee ko samp économie réew mi nitu daara yi dañ ciy participer ñen nar ñoo xañ jàmm may la ñu jàmm na ngir yàlla lii métti na ndongo ku ko saraxatul tamit bàyyi ko ak jàmmam Sénégal nag ngir yàlla nag dimbale leen ñu wàllu leen ñu lii métti na maa ngi jéggulu asalaamaaleykum ngeen baal ma nag waaye méttit laa waxee président Macky Sall lii sa nguur di def jëmee ci daara yi de yéene wuñ la ko te fa muy mujj du baax ñu ngi doon xaar ngeen tëj daara yi di leen dundal jaaree fi sax yalwaan jeex ngeen jël ay nit ñoo xam ne yéen a leen di fay ñuy togg ko yàq di jox daara yi ñuy lekk di ñaan ci réew mi ci musiba bii ñu nekk ñu génn ci ñun ñuy xaar ngeen delluwaat ci xale yi amul bàkkaar jox leen ñu lekk bu suur naan ba màndi seen xoli sedd ñu ñaan ci réew mi ngeen dëkk di tàngal xolu xale yeeg mag ñi ngeen yaakaar ne lii ngeen di def neex na xale yi neexul xale yi dellu leen ci daara yi ngeen interroger xale yi. maa ngi jéggalu waxewuma sago ndax métit laa am président Macky Sall sunu yaakaar tas na ci yow dafa tas ci yow yaa ngi tas sunu yaakaar sénégalais nga ngay ñuy Sénégal sunu doole lañ la dénk nga ñuy xeexaatee sunu doole amuñu nag lu ëpp yàlla laqatu nañ ci ginnaaw sunu borom subhanahu wa taala asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.